mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant ci turu yàlla borom jàmm ji aj yërmande te bëgg ñëpp mucc. mbokk yi tey ñi ngi wéel suñu njàngale te it tibbee ko ci kóllëre gu bees nga xamante ni moom moo ëmb biibul bi. mbokk yi ñu ngi leen di gërëm bu baax ci déglu bi ak may nopp gi ci yàlla ji nga xamante ni dafa bëgg ñëpp te bëgg ñëpp mucc te du gënale ak kenn. te foo mën a bokk ak xeet woo mën a doon ak làkk booy làkk ak réew moo mën a bawoo yàlla sopp na la laataa ngay judd. loolu dafay loo xam lu wér la ñu nangu ko ak ñu ñàkk koo nangu. mbokk yi tey dinañu wéy suñuy njàngale ba gis benn njiitu xare nga xamante ni njiit la woon amoon ay surga waaye dafa amoon ngëm gu rëy gu doy waar ba nga xamante ni Yeesu ci boppam moo mujj seede ngëmam googu. ñu ngi koy jàng ci injil bi saar juróom-ñett ay juróom ba fukk ak ñett déglul bu baax li nga xamante ni moom la kàddu yàlla gi wax fii. mu ne gannaaw loolu Yeesu duggoon na Kapernawum bi mu fa duggee nag ab njiitu xare fekk si ko mu ñaan ko ne ko sang bi sama surga dafa làggi tëdd ca kër ga te sonn lool. Yeesu ne ko dinaa ñëw faj ko. waaye njiit la tontu ko ne sang bi yeyewuma nga dugg ci sama kër waxal genn kàddu rek te sama surga dina wér. ndaxte man itam maa ngi nekk ci ndigal te am naa ay xarekat ci sama ndigal su ma nee kii demal mu dem mbaa ma ne kenn kii ñëwal mu ñëw te su ma nee sama jaam defal li mu def ko. bi ko Yeesu déggee mu waaru ne ña topp ci moom ci dëgg maa ngi leen koy wax musuma gis ci bànni Israël ku gëmee ni kii. maa ngi leen koy wax ñu bari dinañu ñëw jóge ci penku ak sow bokk lekk ak Ibrahima ak Isaaxa ak Yankoba ci nguur yàlla aji kawe ji. waaye ñi waroon a bokk ca nguur ga dees na leen sànni ci biti ci lëndëm gi foofa dees na fa jooy te yeyu. ci kaw loolu Yeesu wax njiit la ne ko ñibbil na am ni nga ko gëmee. noonu ca waxtu woowa sax surga ba daldi wér. mbokk yi lii dafay njàngale mu am solo li nga xamante moom moo dëpp li nga xamante moom lañ bëgg a waxtaanee. fii dañuy gis njiit loo xamante ni kilifa la amoon na ay surga waaye te mu bokkoon ci askanu bani Israël te dëkk bi nga xamante ni moom la Yeesu nekkoon Yeesu daan na fa wër Kapernawum mi nga xamante moom bokkoon ci diwaanu Yude gépp daan na fa wër di njàngale li nga xamante ni moom mooy kàddu yàlla. waaye amoon na benn njiit bi nga xamante ni gannaaw bi Yeesu nekkee ci mbooloo mi njiit li dafa amoon ñu mu jiite am ñoo xamante ni ñi ngi woon maanaam ci kilifteefam. noonu mu ñëw ci Yeesu ne ko sama surga dafa feebar te wopp ma nga tëdd ca kër ga sonn lool waaye maa ngi lay ñaan nga fajal ma ko. mu ne ko dinaa ñëw waaye kilifa gi ne ko aajuwul nga ñëw sama kër waxal genn kàddu rek te moom dina wér. mu daal di méngale kilifteef gi nga xamante am na ko ak kilifteef gu raw gi nga xamante ni moom la Yeesu am. mu ne ko yelloo ma nga dugg sama kër man tamit am naa ay surga su ma waxee dañu may déggal su ma ne kii defal lii mu def lale. waaye yow tamit nga xamante ni am nga kilifteef gu ëpp googu nga xamante ni rab yi ak lépp dañ lay déggal xam nañ la noonu waxal genn kàddu rek fi nga nekk tey dina wér. ndax ni ma amee ay surga ñu lay déggal yow itam noonu lañ lay déggalee ñun ñëpp te ba ci li nga xamante ni moom mooy seytaane ci boppam xam na yaay kan. noonu Yeesu daal di seede ne ci dëgg-dëgg maa ngi leen ko wax musuma gis nit ku gëmee nii ci bànni Israël. mu ne ñu bari dinañu jóge penku ak sow bokk lekk ak Ibrahima Isaaxa ak Yankoba ci nguur yàlla aji kawe ji. waaw ñu bari danañu jóge loolu la lay tekk maanaam ñu bari danañu jóge feneen fu du bànni Israël ay xeet yu bari ay mbooloo waaye dinañu ñëw ca nguur yàlla nekk ca jotaay yàlla ak ki nga xamante moom mooy Ibrahima Isaaxa ak Yankoba. lu tax ndaxte foofu la yàlla jaaree sos li nga xamante ni moom mooy askanu bànni Israël moo waral Yeesu di ko fàttali. maanaam ñu bari danañu jugee feneen fudul fi nga xamante moom mooy Yerusalem ci dëkk boobu danañ jugee ci yeneen dëkk yoo xamante ni nekkuñu ay yawut fu nekk ci àdduna si waaye danañu bokk lekk ak Ibrahima Isaaxa ak Yankoba. lu ko waral ndax seen ngëm. lu tax Yeesu seede loolu déglu bu baax li nga xamante moom la baax. mu ne waaye ñi waroon a bokk ca nguur ga dees na leen sànni ci biti ci lëndëm gi foofa dees na fa jooy te yeyu. ñan la nekk di waxal fii muy bànni Israël ñoom ñoo waroon a bokk ci nguur yàlla aji kawe ji ñoom la ñu njëkk a woo foofu la xibaar baax bi sosoo ñoom la ñu njëkk a waare ñoom ñoo yelloo njëkk a dugg ci nguur yàlla aji kawe ji ndaxte bànni Israël la yàlla tànnoon mbooloom bëgg leen a jëfandikoo
bani Israël fa la xibaar bu baax bi fa la Yeesu ci boppam dooree njàngale di wax li nga xam te moom mooy kàddu yàlla waaye ñoom ñoo ko mujj bañ ñoom gëmuñu woon dañoo gëmadi woon lool ba tax nanguñu woon kàddu gi nga xam ne moom la Yeesu doon wax ci boppam moo waral Yeesu ne leen ñi waroon a bokk maanaam ci nguur gi benn bis jot ëllëg ca nguur yàlla aji kawe ji des na leen sànni ci biti lu ko waral ndax seen gëmadi. kon tey jii ñu bëri ñu ngi jàpp ne xibaar bu baax bi maanaam Israël rek la wàcc ñun bokkuñu ci Yeesu dafa ñëw ngir musal bani Israël déedéet Yeesu wax na ko Yeesu nee na ñu bëri danañ jugee penk ak sow lan lay tekki maanaam danañu jugee ci yenn dëkk yu nekkul fi nga xamante moom mooy Israël la waaye ci yenn dëkk yu yaatu ngir ñëw bokk ci nguur yàlla aji kawe ji loolu la yàlla bëggal yow mooy déglu tey jii nii. waaye ti mu ngëm dafa am solo gis nañ ngëmu kii nga xamante moom mooy njiitu xare bi nga xamante amoon na ko bu wér te kii nga xamante moom mooy Yeesu seede ko waaye mbokk yi yow mooy déglu tey yàlla mënut a def dara sa dund tànk gëmuloo yàlla ñëw na ngir musal la indi xibaar bu baax bi waaye d'abord faaw nga gëm rek moo la ci mën a musal ngëm rek moo tax yàlla mën la at ni ko jub ci sarax bi nga xamante ni moom la Insa def ca bant ba rek mooy tax nga mën a dugg ci nguur yàlla aji kawe ji. bani Israël gëmuñu woon almasi ñu ci bëri dañ koo weddi dañ koo bañ ba mujj ñoom ñoo ko daaj ci bant moo waral Yeesu ni ñu bëri danañu jugee ci penk ak sow jugee ci yeneen dëkk tey jii nii ñu ngi fi Sénégal ñu bëree bëri gëm nañu waaye nekkuñu ñi nga xam te ay yawut lañ waaye suñu ngëm ci Yeesu may nañu ëllëg ñu mën a dugg ci jotaay yàlla te ñu mucc tey jii nii am diggante bu tar ak yàlla ba faw kon yow mooy déglu xamal ne yàlla mënut a def dara te gëmuloo mën naa am yaa ngi naan gëm naa yàlla dëgg la gëm nga ne yàlla am na moo sàkk asamaan su waaye ndax am nga diggante bu tar ndax nangu nga sarax bi nga xamante ni moom la Insa def ci bant ba pour benn sarax képp bi nga xamante ni moo la mën a musal te ci moom rek nga yaakaar sukkandikoo ci moom ngir ëllëg mën a mucc loolu mooy laaj bi waaye gëm naa yàlla waaye ni ko ñenn ñi defee du ma bàyyi samay cosaan du ma bàyyi samay aada damay wéy di sangoo lu ci nekk ay gàllaaj yaa ngi may rabi ak saytaane ñu am bunt waaye gëm yàlla mooy nangu sarax bi nga xamante ni moom la Insa def gëmloo ko moom rek jébbal ko sa dund di ko màggal suba ak ngoon te bàyyi mu amal ay mbir yu yéeme ci sa dund ngir mën laa jëfandikoo ci noonu am nga mucc te ëllëg di nga nekk ci jotaay yàlla ba faw waaye ngëm dafay am solo Insa dafa wax kilifa gi ne ko na am ni nga ko gëmee na am sa ngëm moo la mën a musal sa ngëm moo la mën a faj sa ngëm moo mën a tax ba nga wëlbatiku ci yàlla waaye ngëmu keneen mun laa musal yow sa bopp da ngaa soxla am ngëm sa diggante ak yàlla niki man moo ko defee am ngëm sama diggante ak yàlla kon mbokk yi li am suñu njàngale mooy ngëm dafay lu am solo ci kanam yàlla te Insa ñëw na waare na waaye li des mooy ndax gëm nga xibaar bu baax bi ndax gëm nga ne dee na pour fay sa boru bàkkaar ndax gëm nga ne tey jii boo wekkee sa yaakaar ci moom mucc nga te amoo ci benn xel ñaar yàlla baal na la say bàkkaar li njëkk wees na waaye lu bees a fi teew kon jërë ngeen jëf ci déglu bi na yàlla wéy di leen barkeel na yàlla wéy di wàcce yërmandeem saa su nekk ngeen mën a xam bu wér ngëm gi nga xamante ni moom la yàlla bëgg ci moom ci yéen ngeen doyloo rek sarax bi nga xamante ni moom la def mbokk yi yàlla fay na lépp li la des mooy gëmal rek soxlaatu joxe xaalis soxlaatu def ay sarax soxlaatu rend ay xar dara waaye yàlla li mu lay laaj mooy gëmal fay naa lépp say bàkkaar gëmal te dinaa la baal lépp jërë ngeen jëf encore tey jii ci bis bi ñu ngi lay ñaan ngir yàlla wéy di leen barkeel ñi ngi tàggatoo fii te di leen jox dig daje beneen yoon bii di ñëw jërë ngeen jëf ci déglu bi